boko mango time jotna o boko yagam di nak kum goor bi haar soxna gis na mango mango ay la lay jeli je mango gis na ni hay bi kum fetar ram bu kanam bu bañu ma ci initiative nak nanduf mbamu lapa aga mo ay ci payu magati to len ko degal ci plat ñu ubo ko yaa legi nak nga taw fas nak kasse mango jur ak no hifif soko tege rek nga dal di sour way su ñorul nak lo de tasse moy flox mu over degeer king ni blocks way ala ngay mu ne nga ba pe pe la ngam nga aji jur rek grof ko ci sagina pour wol dima ci faté suma ciépé nak ñom jumbo adja sofia aida jongé ben foro tol ay da nga lay top bi di maram waxe dem ci hol so mu né ek mango so musé ñu ñori encore aji fahas ko ci kaw waye so mu ko mu ko lu nga ko sani ci suuf ñu ñori sa du sax taw la gën suma boy bi jang ko mu né dafa sa ci mango mané wut manu mo ko réti daf lé daanu furu ko nduk ndé mango sa every step dang ko look o va ko jangan nak paré si ñu tari si buk paré pour dé nak comme loki look ha nga dafa am mango gudi ak mango bëcë wi na mango bëcë so ko lé léka du dé hen way so ko ciop rek di feñ instant nga gis bi ñi di la topa nak mais comme tion seka bébé ñi di la biw way suñu mère yi ñom ñoo dé léka mango gudi bañ lé ku len huli ni buki ñom nak ñu laahu nak diko ngañam ngañamé ciop sani tamit di enjoy ci sasi nga dé ga sani tamit do di tasu mango gudi mango gudi mango gudi weñ du la jégué xalé du la ñaan mango gudi gis nga mango ba mo wi nak ne nga am sombi mango sosey diko nan du tamono aba mo neex ni mono ni nono mboka dang ko de chop kom tam 15 num de woyé mono way sosi repé nak be nga léga mango bu nuk ci sa ci nga flight mood da nga tok rek visite kër mood bir mu do di ko topa ba aga da nga pou lapa ni tapa lapa mango ñuy daf lu fi rek